bum febare febare mi saxat la ko ñuy mu saxat oh sio oh sio day bum demes l'hôpital bi Royal Victoria Hospital buma agé fofu rek docteur bi kalam la xamul lolu na dëgg def ko laaj fu deka mu ne ko man bari bu la deka ne ko docteur bi ci nga joggé ne ko baaxna mo lif mu ne ko ah yow nak di nga wër de waye so wëré bis ni ki tay tay la lay bay wër nga legi waye ñetti saxat rek ñoro déssé ci aduna ñetti saxat rek ñoro déssé ci ko suuf bala ngay dé mu ne ko ha mu ne ko no ko so saxat ñetti yoon so wëré so saxat ñetti yoon da nga yow off docteur da nga faaw noka wallahi lolé kéti lolé mbina système lolé mbina dég mo jabe mo na muso ya ma lolé dé mo ako tio tio sa na ma ngi ngi fo non garab bu ngi dé oy si ma dé ya ka sa ngi na mo ngi ay ndé sa mo ngi ngi ay sa ay ma ngi jabaram né bu mo toga dafa def kaare dafa def kaare sa tok